rek sa dur ak sa sant di rafetlu sen teway di contane ci ñom di jël yoom di ko tek ci loxo suñu parrain monsieur Elage Abidjo mu wasare lu ko ci responsable yi top fi yeup ci walu jigen ni ñu jox ko adjaane seyna bundour mu tek ci loxo jigen ñam gis nañ fi responsable CATV yeup di wax li ñu dajale fi nak tay journée de solidarité la ci wa and soxali abattoir jigen ni and soxali abattoir yi top fi ño dajale seen doole seen deureum ingi ñu jënd li ñu wara distribuer li nga xamantene koko jox wacce nga sa borom keur ciona tabaski ndax ku ne xamna ni li dépense la ñu gor gorlu fas seen digg ingi seen deureum ñu dajale jënd li ñu jënd ma ngi leen wax jeureugene jëf programme bi nak ñi lay teuggé buñu joxé parrain ñu wax ba paré parrain bu ne bu waxé dama bëgg mu def ben distribution mu jox kenn su lolu passé après ñu continuer distribution sinon da fay gëna wuy ma ngi contant ci ñepp di jajeufal ñu bayen ko na bo ma sha Allah mention spécial à tonton Maguet Sey bi affaire bi amé ba légui togu min ñi digal di ñu xelal doxé len ni jaar len fi su ngeen jaaré ni dina baax su ngeen waxé ni dina baax di gëreum aussi mama ka pitu mi ci kaw waye xelam mi ci suuf taccu la lolu ma sha Allah ndax mama ka mi ni ba bitim rew waye taxul mu baye association bi li xewé ba légui par minute lamay wo mama doxalel ni mama jaaré ci mama démé ci lepp rek bëgg pour ñu jëm kanam ñu koy ñaanal yalla lamuy def fofu yalla nako borom bi safara domam bi mu yobbu pour mu faju lepp lu fa yoon aussi suñu borom yombalal ko fa ñi ngi contane ci mom di contane ci suñu coordinateur Dieu Saw may len ko loxo ma ñaanal ci acteur Dieu Saw mom mi nga xamantene sonu tayiwul minute bu jot la koy wo dama koy wo ba man sama jëm bop damay dem ba damay rouss waye heure bu mako wowe dina ma wuy dina ma deglu te dina ma xelal doxaleen ni defaleen ni ak membre yi nga xamantene fo len wo ñu ci len ma ngi contant ci yeen di len wax jeureujeuf du ñu ñu mbolo mi ci top yépp goor ak jigen mak ak ndaw di len massawu ci togaay bu yagg bi ngeen to waye di sant yalla aussi bu baax di len nane yalla ñu commencé ci bismillahir rahmanir rahim akale ci alhamdulillahi rabbil alamin di nuyu nak tonton Maguet di len nuyu bu baax wax deug yalla sey won nga ñu yoon tété nga ñu ndax biñu togué di japp ba tay ya ngi pous waye dañuy ñaan rek ñi nga xamantene ñom ñoo fi téwal Cheikh Ahmed Tidiane ñu di leen nuyu bu baax di jël nuyo bi di ko tek ci ki nga xamantene moy parrain bi su démé bu jotay ñu ko ci walu digeen yi ñu jox ko aja Seyna Bour ndour su dege momit mu jotaliko yenen na tangom yi di len geureum bu baax di len sant di wax nak nan li goulet la vraiment dañ lañ ko def mais du ak ni di sant yalla nak biñu deme bi nga xamantene amna ñu li te tonton Maguet aussi mo ñu jappalé aja Seyna Bour yeen yi nga xamantene yene fi togal Cheikh Ahmed Tidiane ñu di len yobante ci mom ndax ñun ay ndaw lañu rek yo xamantene dañuy talal suñu loxo pour ngeen tek seen loxo ñu mëna jëm ci kanam ndax mama saxo mama ka di moins momo yare won and sukkali abattoir ba yalla dogalé mu dem di tonton Maguet di wax di deugal dama koy deugal parce que fekk na ma ci kërëm té nak bañuy joxé xaaliss bi man ma jël chèque bi ñuy ñaanal mama fa mu nekk yalla yalla fajj doom ji ba mu wër ba mu dëg ci wat ci jamm waye ñuy gëreum tamit tonton cheikh bu baax yalla nako yalla fay yalla woyef bi yeen bi woyef ci kawam ci dara jey yoonte bi sallallahu alaihi wasallam ñu bëgg nak rek ngeen jappalé ñu nak parce que tam yoonu ndaw du gaaw mo nuyu tepp tepp rek dem fu ñu bëgg dem tank tagulé loxo ci ñun
ñu bëgg nak ngeen tek loxo ci ñun té di ñu pousse ñuy dem bu boba dañ ag fa ñu wara ag ñu bëgg anda yalla agal ñu fofu ci dara jey yonenti bi bo ñu am ben top top ci dara jey yonenti bi ñu di leen gëm di leen sante aussi di leen ñaanal yalla li yalla mu fi yam yalla nañ koy def ay at yu bare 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 té mu gënal li ëppali ba raw lu kala suñu ndox ane di fi nek ci tour ci san di gital suñu yogi suñu déjé bu ñaawul baaw muy cheikh ahmed ibane ba nga xamantene mo waral jotaay bi mo waral ñu ñox ñu tax ba koy nuyu bu baax di ko jox wacc waye di nuyu la présidente adja senabu ndurut di ko sargal di ko jox wacc waye dene elagi abou diop nga xamantene mom moy parrain bi akoy ni bu ba dene wa soxale abattoir yop man na ñaari casquette la fiyé celle bi invité la benen bi ma ñewal bi sama président mouvement moy adja di defal ñew mom ci malen dira ma tebal ko fi tax fam empêchement mama sao ñu lay félicité bu ba da li nga def nonu la ya ngi soppale bu baax waji len abaka ndax lima fi gis ay idée mo koy defal ay idée mo koy defal donc ñun bi ñu def ñu am projet len ngeen continuer ce lancer li parce que li non seulement mo wax na ko sank day dimbali seen borom kër ndax tabassi bi yi rek lañ soxla bu weso xar bi yi mo koy motali donc bu ngeen demé ba tok ku nekk gene ci sa poche ngeen régler sen ay bagage ko jappalé sen biir mais loolu lu am solo lu rafet la ma ngeen di ñaanal yalla bu dewe ne mu doon ay camion yo xamantene dañuy gaari bi wacce len bagage di ñaan sen and bi aussi yalla nga yalla degeural yalla ngeen bokk ndey ak bay ndax jubo moy defal lepp da ngeen joxante loxo yeneen te jam su nek bo gisee sama rab yeena ko leen yeen sa bop bu ngeen ko defee rek yeufi day jam ci kanam te gis naa ne machallah am ngeen yokkute yalla yalla xam doli ah ku nek na xamne jigeen lu mu bokk rek du neex ñu and ak nak ku jara andal ni son excellence monsieur le président de la république kon ko and ko mel non wolo tik wolo ragal ma and ak nak sama rak bi nga xamne def ma def nday dooram def ma tankam muy le DG cheikh ahmed tidiane ni muy def rek ci digel ni rek jital na ma ci kon man munu mako fay lima war kay moy fexé ba japp ni digel ni ba ku ci nek bu dewele buñ fi delusé nga xamne yok nga bëgg yeko lo ci lool lay dox man ku ne xamne ne projet yu bari taxaw na barki de mo ndjay wota na nu keul guñu mu fess ba ci mbedd mi fess bo xamne ak bu amé yit geñ na am jigen ñepp ñew taxaw ngir lan ku leen dimbal ngir lan ku leen jappal ñu laaj leen ay carte d'identité laaj leen ay certificat de domicile man ma doxal sama bobu ministère de la femme mais ni sama rat ñoy li nga xamne ño bokk ndey ño bokk baye madame le ministre Fatou Diagne wax ak mom lool ci soxla ci ne dina mu nangul mako yi loolo ma may ma jël loobu day non yobbu ko bu ministère ba ngir kan wa medina rek jigen medina rek mu am yeneen ak yeneen yu ci wara teggu muy lan muy ay formation ndax jigen ni mu waral meuna liggey ba tek ci bari na lool ñaar témèr sax nit yor nako diko kor koron di daanu ba mu diw tay ay million ta di gëm na ni jom jojju ni jigé ndax ki lay dimbalé chaque jour nga dem nako mayma dama am li mayma dama am li bu yagge bu jépp la ta am na lo xamné bu la ko joxé tay dañ ci mëna dimbalé ba lawalé ci keneen ko xamné sax bëgg ko won ñen faxé ba convaincre ko ba mu ñëw ba ko loolu ñu ñaw ñun nak dañu taxaw pour jëm ci kanam né
xamna ni Cheikh Ahmed Tidiane ba ken do ko laaj ci Medina ci département de Dakar ci partout au Sénégal ngir la top ci gannaaw madam rek monsieur le président Macky Sall kon tay gi buñu démé di and président Macky Sall ba yalla jox ñu fa ay lombal tanko yu kawé bi ñep xam ko war na lepp lu ñu dégg rek luy avancer gox bi ñu taxaw ci def ci loxo rawati na nak fi ma taxaw muy gox bi fi la jullo sama mak fi la jullo fi la magge fi la yaw te fi la dekk kon ken du ñu ma bëgg dox bok te yit kuma xam xam na lepp lu ma am sama aduna rek dimbali nit mo ko gëna tay dama koy def ba sayuma yalla mo xam waye li war ci man war sama digënté ak yeen war ci seen digënté Cheikh Ahmed Tidiane war ci seen digënté le président Macky Sall man day lepp lu ma ci man pour ñor diko indi ko ci jigeen ni muy loolen daawul gis ngeen gis ko da def na ni barki dem bi ñu dajé kër gu ñu ngeen jox ma ay jurni kayit ñu dem bu yeggé président dana xamné Macky Sall dana xamné Cheikh ba ngi liggéey bu démé dana xamné man ma ngi liggéey yéena ngi liggéey ndax li ñu wara dem di ci dibbalé ay jigeen dafa bari té ku né xamné né kër yi jigeen ñi ñoko yor goor ñi lu daw sa jabar sa yu xeyé na la mayma bu yagge da nga wuti ñaaray bu lay jappalé ñun nak loolu pour ñu fay ko moy da ñuy tak suñu nit di liggéey di jappalé di indi ci kër bi di liggéey di dem dimbalé askan loolu boko deful ngir politique def ko ngir jaam ci sa borom ta man leppul and ak jaam suñu borom rek dama ci and ak jigeen ni ak 200% ma ngi leen di gëreum nak di leen sant di leen ñaanal li ngeen xamne mo ngeen def rek bu deweene yalla doon lu ko upp ba nga xamne day dem koñ ba koñ ta xamna ne mama safa taxawayam ci seen kanam ñun mënu ñu def lu lu gëm ko mënu ñu def lu lu bëgg ko mënu ñu def lu lu encourager ko donc ñoo ngi ñaanal yeen bëgg yeen xam ni ngeen bëgg yalla leen ko yalla defal ci dara ke sidina muhammad sallallahu alaihi wasallam I'm gonna make you mine.